junjung ya gor ci asamaan suuf si di rëkk pey diwaan sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ki dagam sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ki dagam rijaali xëy bin dajaloo ba mel ni weer yu tegaloo boroomi leer yu tegaloo fu ñu fi feeñ sori lëndëm ku teg jël mbokk auditeur boobu mbokk asalaamaaleykum 88 628 19 05 salaamaaleykum bismillah allo waaw bismillah kilifa gi man sëtu meer Camara bi maa ngi ziar ña ngi lay delloo ziar man la sëñ Fall yaa ngi ci jàmm ba alhamdulilah ma jëlle ci suuf jël ma ci suuf waaw ko ngir ya ñoo woon boole ki wet bi ñu am xaadiru ak si ni ko am tijaanu ak si ni ko am seesali ak si ni ko am dabaaxi ak si ni ko am jaan dafaak moom di ko wan yéen te géeju fekke woon tey ba muriitu ko di sant fi gannaawam ak ñañam mbooloo mi naa ko yaa fi gën wii waxtu yow la ñu fi tin yaay tinu yaa fi ku ñu tin tinu fi kuy fekkew tagam buur yàlla yow la wàcca tey yaa hëtte mbiri ba fi tey sàmmal njaboot di ku la fi fase du say diiru dundam ku déglu lii na xam ne lii yàlla ko def ku fekke lii te du far du mooyu lii defu ko kenn muy boppam gumba gu nangaaral taxul mu gis badar ba tey gisul jantum njaloor bu ñu wuril yoor yoor mu jàkkarloog jëm te gumba nag ba gumba jee gumba ci xol mooy wax du jee yàlla nañu am gis bopp du jee ci bëti xol ak yu kanam buur yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan gis kile ab cër la boon buur yàlla mooy joxe maam ku fekke kii te fekki kii defe ne fii ba feete kii may la ku yàlla maye kii des naag ña des ànd ak ña dem xut bu samaana ngi bu mat jóg leen naat di yeyi mat ku jéem a gàntu nañi mot di wey te xam til fu mu jëm addiya baam la ko jaga ku def li maam di ko jaga ku ko deful bu ko dogo bayil mu àttee mbiram addiya Bamba ko jagoo ku def ni moom di ko jagoo ku ko deful bu ko dogoo bayil mu àttee mbiram li tax addiya acca mi ngoog 88 628 19 05 ñu daal di jëlaat beneen auditeur mi ngi noonu ci kaw am na ci suuf am na yéen a ngi ci seen émission tànn sa njëriñ muy am samedi ak dimanche ñu jël mbokk auditeur boobu mbokk mi asalaamaaleykum waaleykum salaam ñu ngi ziar bu baax a baax kilifa gi su ko defee daan rajo bi tuuti rek ok ñu ngi sàkku ci yow rek nga déglu ñu ci téléphone te daan ci rajo bi tuuti rek déglu ñu ci téléphone rek incha allah ñu ngi jégalu bu baax nag déglu ñu ci téléphone bi waaw bismillah kilifa gi ba tey rajo bi mi ngi def kii de da nga koy daan tuuti wala nga wàññi ko maam Abdourahman Ndiaye waaw Abdourahman jël ma Ndiaye ci suuf ñu koy julee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des son tuulayam seet leen na ngeen di jébbuloo bii tang-tang ñi jébbuloo gis ñam mu neex te mosuloo ko xaw ma man luy njariñam fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamonoy ngir tasooy du def lu dul xoole ni looy di rëccu tey ma tumtuñam ñi soobu raw ngeen seeni maas ñi bañ na ñooñee seeni maas gaal gaa ngi jugleen ñaari paas ku yeex ba tudde di ko xam acca mi ngoog ñu daal di jëlaat beneen auditeur mbokk mi asalaamaaleykum allo waaw jël ma ci suuf ci suuf ak yaroo torox lu ñàkk bakkan te muñ sax fa bañ ak balang jamoom digal bajam wóolu dëggal ak rafetal njortu te seet pas-pasi xol loo xàcc loola dal di dal muy fii ba fee na ngeen ko xam moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas moo gën di fecce ak a fas moo gën di wekke ak a jam danaa weral ci li ma fas tuuti ci xut
burdu bi ma fas ne moo ma doy te li ma fas doy na du fi mu ngi ca kanam fii du barab. acca 88 628 19 05 ñu daal di jëlaat mbokk auditeur bi xam naa li ñu dese ci waxtu ju bariwut 88 628 19 05 heure bi tuutee ci des incha allah su jotee rek dañuy daal di bëgg a yëkkati jotaay bi yaatal ñeneen ndax rajo Baol Média FM moom noonu lay doxee kenn ku ci nekk rek ak sa émission bu jeexee rek nga yaatal ki topp ci yow moom itam mu daal di yaatal rek gën di yaatal yàlla na sunu borom subhanahu wa taala def sutura ak teranga 88 628 19 05 ñu ngi ñaanal auditeurs yi képp koo xam ne woote na ak yaa ngi déglu ñoom nit ñi ñaanale ñun itam ñu ko raw lañ leen di ñaanale yàlla na sunu borom subhanahu wa taala faj aajo yëpp su ko defee ñu jëlaat xam naa benn auditeur wala ñaar rek su fekkee xaj na fi ñu daal di koy jël léegi ñu jeexal suñu émission 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05. ne lu dul lay tawatam te kaaka mooy ma ma ween dese ba jëm fu jëkkee bareer ci man nit ñi dungee. acca ku ci woote nag ci sunu téléphone danañ ko joxe numéro bi ca kanam waaye képp koo xam ne yaa ngi cay woote am na lu ca war bu dee ci seetuk téléphone bi day am lu ca war bu dee seetuk rajo bi nag soo wootee rek en direct ñu seetal la gratuite lañu seetal incha allah tabaraka wa taala bu fekkente ne yaa ngi seetlu ci numéro téléphone nag yaa ngi ciy woote pour bëgg ñu seetal la ci whatsapp bi su boobaa dana am lu ca war des na la ko leeralal bala ñoo yëkkati jotaay bi incha allah 88 628 19 05 ñu jël mbokk auditeur boobu mbokk mi asalaamaaleykum. allo. waaw allo. acca tubaarkàlla kooku dana agsi jombulee dana agsi mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëfar yi dañoo mos a dajaloo wala sax ahlu màkk dañoo mos a dajaloo ñëw di ko laaj ay mbir mu wax leen ba àggale te waxut inchaa allahu sun borom ne ko laa taqul li say inni faa'il saaliqata ila an yasha allah ci alquranul karim moo tax ab jullit daf koy tàmmu ab jullit da koy bàyyi xel bu baax a baax ab jullit day bàyyi xel toujours la muy wax ak ay mbokki dëkkandoo wala ay mbokki xameem wala ay mbokki déglu auditeuram rawatina nag nga nekk ci rajo rawatina nag nga nekk ci barab boo xam ne dañ lay bàyyi xel bu baax mbokk mi mën naa dellu siwaat sëñ Fallou boobu mën naa dellu siwaat moom itam jàpp naa ne am na ay tegtal yu am solo yoo xam ne tàmbali woon nañ ko ak moom mën na dellu siwaat ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax wala ñu jël beneen auditeur rek boo xam ne mi ngi ci ligne bi 88 628 19 05 tegtal yi ñu lay jox itam dee ko jëfandikoo ñun loolu lañ bëgg dañoo bëgg ku ñu jox tegtal rek nga fexe jëfandikoo ko incha allah yàlla mën na la cee defal jàmm mën na la cee defal barke mbokk mi dañuy wax ne képp koo xam ne itam maa ngi ci ñëw leeral la ko incha allah. képpeen ba fay sam fete mooy siraat si jéggi mbir ya nooy fa moom te dootu denc nooy yàlla ak sa barke maa la gëm keroog bu mbooloo mi ne ràcc di séddaloo def ñaari pàcc bisub keroog yal naa la daj bisub keroog yal naa la daj si bisub keroog yal naa la daj yàlla ak sa barke maa la gëm nu daagu jëm daaru salaam di xëy di joxantey salaam fu ne nu deeyaaley salaam yàlla ak sa barke bépp noon boo am yow soxna si yaa ngi sëy ci kër gi waaye daal am na koo xam ne dafa bëgg a tas sa sëy xam nga loolu dafa ëpp gis soxna buy sëy rek nga bëgg a tas sëyam yaa xam jigéen nga bëgg a tas sëyam yaa xam góor nga bëgg a tas sëyam kooku day fexe ba am gàllaaj bi ñu doon wax ci gannaaw baax na ci moom mooy bopp janax bi baax na ci moom waaye bu amee itam nag ba tey itam am na kaña rab bi ñuy wax kaña moom it am na lu ñuy jël ci moom ci xeetu faar yeeg yooyu am na lu ñu cay tànn kooku itam dana ko défendre bu dee soxna buy sëy ci kër gi te am ñu ko fa yéene mu jógee ci kër ga wala ñu koy bunduxataal pour mu jógee ci kër ga wala ñoo xam ne dañ koy bunduxataal pour mu tas yooyu yëpp su amee képp koo xam ne yaa ngi am yéene mu tas yow boo tudd sab sëy tas bu fekkee yaa ngi ci sëy te yéene ko mu tas yow yaay tas bu fekkee yaa ngi sa sëy itam nag te yéene ko safaan safaan boo ko mën a yéene ci yow lay dellu siwaat ndax gàllaaj gi mu def mooy def gàllaaju retour lay doon lépp lu nit yéene ci moom rek loola da nga ko am bu dee lu baax nga ko yéene lu baax ngay am bu dee safaan ba nga ko am da nga ko am bu dee góor itam kazaalika mbokk yi bu fekkee da nga nekk ci barabu liggéeyukaay bañ ñu def benn liggéey bañ ñu def ca benn liggéey da ngay bind yursilu sama aleykum midd raaran midd gi rek ci ngay yem raaran gi doo ci àgg su fekkee da nga nekk ci barab te bañ kenn def fa liggéey yaa xam barab bu mënti doon rek barab bu mënti doon te bëggoo ab liggéey ñëw fa
bu dee góor la dana sax ca barab ba te kenn du ko fa liggéey bu dee jigéen lay dana sax ca barab ba te kenn du ko fa liggéey yursil sama aleykum mit waaye nag bind xawaatim lay doon soo noppee incha allah bu fekkee barab bu ñu def ay karo la mënoo fa gas suul da nga koy def saafara rek nga fexe sotti ko fa te bi nga ko fa sottee ba 24 heures nga bañ koo balee nga bàyyi ko noonu rek ci biir barab bi bu fekkee barab bu ñu mën a suul la nag da nga ko fay daal di suul mbokk yi dafa tënku noonu tubaarkàlla 88 628 19 05 kon gis nga ne bariwaana iñaanante bariwaana yàqalante bariwaana soxorante bariwaana sisante yooyu yëpp dafay xërtal nit ki ci mu bëgg a jëlee nit ci palaasam wala ci barabu sëyukaayam wala sax mu nekk fa te du am jàmm donte dafay sax di sëy itam waaye du am jàmm ci digganteem ak borom këram waaye du am jàmm digganteem ak waa kër gi waaye itam fu mu toll xol bi dafay bon muy mer yooyu yëpp te xamut lan moo ko sabab na ko xool rek bu fekkee xeet yu demee noonu la day bind rek su bindee lii bu ko sangoo wala su bindee lii su ko takkee wala su bindee lii def ko ci këram loolu dana ca mucc ba faaw. acca ñu jël beneen auditeur ci 88 628 19 05 88 628 19 05 am na ku nekk ci ligne bi su fekkee am na ku nekk ci ligne bi rek ñu jël ko ci kaw wala ci suuf 88 628 19 05. koo xam ne xam na lii na xam. maa ngi siyaare soxna yi bu baax a baax soxna Dial Ndiaye ak soxna Wejji Silla ñu ngi leen di ñaanal bu baax soxna Maam Naar Diagne ak soxna Penda Sow ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare soxna Ami Diagne moom it ak waa këram maam Lebe Bey ak waa këram di leen siyaare di leen ñaanal jàmm yaa aram lu ak waa këram yaay aada bopp ak waa këram ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm Bàcci Diouf ñu ngi lay siyaare bu baax yow ak sa waa kër salaamaaleykum. allo. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ maa ngi lay ziar. ñu ngi ziar bu baax. Modou Diop. Modou Diop waaw. waaw am woon nga seetal ma de. ok ñu xool Modou dafay taxaw ci chiffre 5. waaw Modou ñu xoolal la yaa ngi taxaw ci sawara. waaw. biddiw bi nag sëñ Modou Samsu la Samsu biddiw bu baax la. waaw. bis bi dimanche la sa bis dimanche la. waaw. diggante 7h 8h 14h 15h 21h 22h ci dimanche ji loolu lépp bisu dimanche la mën nga caa tukki mën nga caa sanc mën nga caa def lépp yow lu dimanche di lëndëm ci nit rek leer la ci yow. mbégteeg sa naqar bu lay wan gannaaw ak say tiis mën a jaxasoo kilifa goo xam ne li ngay sàkku dana nekk ci moom. jërëjëf xam naa dafa génn ñu xaarandi tuuti kilifa gi sàkkuteef kilifa dafa tee taxaw waaye dana sotti incha allah sëñ Modou. dafa nekk nit koo xam ne sémbu bi rëy na lool wala xel mi rëy na lool waaye ba léegi solution la ci amul waaye nag am na benn kilifa bu tegu ci kanamam su fekkee topp nay tegtalam rek li muy sàkku dana nekk ci moom biddiwam feeñ li yàq woon lépp dana baax waaye toujours alalam day dem foo xam ne lim koy jariñ du bari sëñ Modou mën ngaa dellu siwaat wala ñuy jël beneen auditeur. di mu bil bunti xéewal fatma ci biir roqi ñañam ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ Modou moo di. sëñ Modou maa ngi koy wax ne ko yaa ngi am mbégte naqar bu lay faral di wan gannaaw. waaw. ma ne mbégte dana taxaw ci yow naqar bi wan la gannaaw. waaw. tiis jaxasoo kilifa taxaw ci yow goo xam ne li ngay sàkku lépp dana taxaw ci moom biddiw bu feeñ. li yàq woon dina baax waaye bari waana booy sàkk fàggoo alal ba noppi def ko fa amul njëriñ. tubaarkàlla Modou gën a la orienté waat ci jotaay bi rek su ko defee bootu dana gën a leer bu baax a baax ñu xaarandi ko 88 628 19 05 mbaa jël beneen auditeur. di ma moyul kenn du ma yab fi kanamam bu ma yeewee kenn du ma yab fu ma fu jëm du ma ayib sama gannaaw sama ayib xanaa na meel bu ma namu sama ñoñit du ñu ayib man ak ki ñoom du ñu layib sëriñ bi moo dajale yëpp. mbokk mi bu fekkente ne itam nag da ngay sanc place bu bees da ngay sanc place bu bees te bëggoo benn ayib nekk fa place bu bees lay doon place bu bees bu fekkee da nga koy sanc da ngay wut ndoxum teen ndoxu taw a gën waaye bu jafee da ngay wut ndoxu teen ndoxu teen soo amul ndoxu taw amoo ndoxu teen nga am ndoxu kireen maanaam ndox yi ñuy filtré di ko jaay muy ndox mu neex rek ndox mu neex moom ngay jël mbokk mi su ko defee da ngay daal di wut sébritu gàttu xar ngay wut sébritam mbokk yi lu am solo lañ lay wax nag bu fekkee yaa ngi door a sanc ab place bëggoo kenn def ab liggéey bëggoo itam nag mu géey place bu xumb nga bëgg mu nekk bari aw nit ñu fay faral di ñëw. ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral werante dañ ko na jëral seeni jaloore ca kanam. boo jëlee
ñu jël auditeur boobu 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mbokk mi bu fekkee da nga nekk kilifa ci ab dëkk bu manti doon rek te nga nekk fa kilifa wala nga bëgg faa nekk kilifa da ngay wut kaaba bu nag ngay wut nag soo ko reyee ba noppi nag ngay wut soo ko reyee ba noppi benn yax nga ci soxla woo benn yax bu mag a mag a mag da nga koy bind itam ba mu fees dafa am benn mbind boo ci bind ba mu fees nga suul ko ci sa kër kilifa gi nga nekk ci ab dëkk dana sax kenn du la mën a jëlee ci kilifa ga kilifa goo bëgg a doon ci ab dëkk nga nekk kilifa des na la def kilifa waaye itam kilifa googa doo ca jóge li feek yax boobu nga jële ci nag bi yaa ngi ko suul ci sa kër mi ngi ci kër gi da nga koy protéger nag da nga koy protéger ba du maxe du yàqu du effacé wu waaw protéger bi yomb na toile ak xeeti am na noo koy liggéeyale ci xeeti weñ yi dugal ko ci biir suul ko ci suuf bu jaree maçon tabaxal ko kër ci suuf sax nga def ko suuf nga suul ko fa bàyyi ko foofu tànk yaa ngi nekk kilifa ci dëkk bi kenn mënu laa jëlee ca kilifa ga tànk yaa ngi ca dëkk ba itam kenn mënta tee nga bokk ca ñi ñuy tudd ca dëkk ba dëkk bu mu mën a doon ak fu mu mën a doon moo xam dëkk bu mag la wala dëkk bu ndaw la ñu jël auditeur boobu asalaamaaleykum. waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi ziar. ñu ngi sant yàlla ba alhamdulilah. waxandela wunte ji wax bun ma ubbee may la miñam bu leen mayal mi yem leen ko nax du man di wax mooy ki di wax waxandela wunte ji wax bun ma ubbee may la miñam waxandela wunte ji wax buñ ma ubbee may la miñam wàllu yu day feeñu toppum feeñu ci yow nga dal di xam bu nee waxal nga wax ñu xam way xami seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax fu déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam kaawteefu yonneen la ku des taag weem dara du des lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm moo tax li may wax moo ko moom musuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram bindu turam may na ma xol tudd turam may na ma xel serab turam may na ma lol duma ko xoloo ko xam shay'un min al-wahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakaatihi Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na danaa beral tuut ci ay mayam ci man yu ñu ma may te yi la may ku ñu ko may war nay gërëm giiru dundam buur yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom. acca 88 628 19 05 mbokk yi su fekkee da nga nekk kilifa gum mën a doon nag ndax kilifa dafa yaatu trop gis nga ni comme ñun li ñuy yëngu xeetu njàngaleeg yooyu sax mën nga caa bëgg a doon kilifa ci wàllu jàng mën nga caa bëgg a doon kilifa bu dee imaam it mën ngaa bëgg a doon kilifa ci imaam bi bu fekkee barabu liggéeyukaay lay mën ngaa bëgg a doon kilifa ca barab ba ngay liggéeyee moo xam barabu njaay la wala barabu métier la wala bu mën a doon bëgg caa doon kilifa lii ma la wax soo ko amee ci nag lañ koy jëlee ci benn yax ci nag soo ko bindee ba mu bindu ba bind ci la nga ciy bind defaale ci sa tur nga indi ko ci sa kër nga suul ko fa da nga nekk kilifa te kenn du la jëlee ca kilifa ga su fekkee yaa ngi koy yuutu nag pour bëgg ñu nommer la dara maanaam da nga bëgg a doon dara te di ko yuutu te la nga bëgg a doon nekk ci loxoy ay nit ba tey it boo ko defee des na la ko name da nga doon dara te kenn du la ca jële seytaane mënu la caa jële kuy yàqale mënu la caa jële kuy wax ay waxam mënu la caa jële loolu moom lu leer la ñu jël auditeur boobu salaamaaleykum. Modou Diop moo dellu siwaat. ah Modou moo dellu siwaat. waaw. d'accord Modou ñu continuer waat gën koo leeral da ngay génne saraxu ceebu yàpp moom ngay génne. waaw. su fekkee nag mën nga koo def benn dab baax na boo ko mënee def ñetti dab baax na. waaw. mu ne sa biddiw feeñ na lépp loo yàqule woon rek yàlla mën la ko defal nga baax le. waaw. te gën a tey ci sàkku yi bari na looy ñàkk lu ne yàkkamti moo la koy ñàkk. da ngay fàggu alal ba noppi def ko fu amul njëriñ diggante boo toll ci wàllu alal dana yéem doomu aadama yi.
ñaari soxna kenn ku jaboot ka ca des ñàkk a jaboot waaye su ñaanloo dana deñ ci moom lay doon. li génn sa loxo su dee alal la soo sonnee mu dellu si bu dee nit la itam nga bàyyi ko xel bu baax te waslu ci àq boo ci waslu àq mën naa dellu si waat say loxo. tukki boo xam ne dalay bett waaye yaakaar yu bari mën naa saafara wa ca tukki booba. soo ko mënee na nga jublu penku te teel a jóg incha allah bisub dimanche baax na bisub altine baax na ci yow boo dee tukki ba ci talaata. ma ne bisu altine mën na sa wàllu tukki bisu talaata mën na ko bisu àllarba it mën na ko. mu ne nag bari ay xarit lool waaye say noon boo ko doon seet tey ci sa bokki bopp ci nga koy seet. waaye nekkul ci ay jàmbur ne te moytu histoire nag rawatina buy bàyyi ko ci jigéen waxu suuf wala place wala yu mel noonu. sa xol na sedd xaalis bi da nga ci jot sa xel li muy xalaat topp ko baax na da nga am jàmm mbégte ak wërsëg mooy mujj ci yow. sëñ Modou gént yi dafay bari tawatu yaram bi itam garaawut waaye am na lu nekk si biir yaram bi di wëreelu. loolu fexeel nga saafara ko mu deñ benn danay jàpp ndigg yenn saa yi muy wàcc tànk di diis bopp bi ak yaram bi. di la yeewuloo guddi di la xalaatloo ñaare itam boo yeewoo pour nga nelawaat day jafe ci yow. gént yi bari lool maanaam toujours gént yi itam doo ko mën a takk ndax bari waay gi. léegi gént yooyu pour nga mën cee mucc del tëddee sa wetu ndeyjoor dee ko nelawee. soo ko nelawee rek loo géntati lu baax lay doon jërëjëf sëñ Modou. acca 88 628 19 05 Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ceet gu leer gu dëggu 88 628 19 05 lu ñu la wax bindal jàppal bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. ki ma gisee la ma taam ni ma yëkkat yor ci loxoom di ma xamal di soroom di bàyyi ci wetin ma di doom ki ma gisee la ma tax 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mbokk mi bu fekkente ne da nga nekk ci kër nekkandoo fa ak say nawle comme ça jigéen joo xam ne dafay jaamu yàlla ci kër maanaam dafay sëy ci kër moo tax mën a nekk fa di jaamu yàlla léegi na nga bañ dara yàqal la ko bañ a jógee ci kër googa nga xam ne da nga faa fas yéene sax ba dee bépp soxna boo xam ne kër gi ngay sëy da nga faa bëgg a sax ba dee boo defee lii da nga fa sax ba dee incha allah tabaraka wa taala niki góor itam bu ko defee ci këram dana fay yàgg loo dafay mujj jigéen bi nag day bind waxiila baynahum waaye day am lu muy àndal ak ci kaw lum koy bind ci kaw lum koy bind soo ko bindee ba noppi da nga koy jël soo ko mënta takk nga def ko sa néeg bi ngay sëyee ci nga koy def ci biir néeg bi ngay sëyee bu sawee sunu borom subhaanahu wa taala buñ doon fase jigéen ñëpp yow kenn du la fase buñ doon génne waa kër ga yëpp yow kenn du la génne. ki ma gisee la mataam sëriñ bi rekk a mata xam baat boobu dafa nekk ci alquran waxiila baynahum wa bayna ma yastahuuna kama fuila bi asyaihim min qablu innahum la fi sakkin min umuribin sëñ Bamba rekk a mata xam moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa asalaamaaleykum acca kooku agsi wut ñu taaxirlu ko mu dellu siwaat 88 628 19 05 bépp soxna bu nekk ci kër rek te bëggoo kenn génne la bëggoo kenn wàcc la ndax njaboot ga wala sa amoon njaboot waaye am nga suwaane fii laa fas yéene dee fii laa fas yéene jaamoo yàlla soo ko defee bàyyi ko ci sa néeg soo ko mënee takk baax na soo ko mënta takkit bàyyi ko ci sa néeg rek incha allah utal benn barab boo koy def sa néeg boo xam ne du yàqu du def dara mënu ci yow dara du ko lay génn du ko lay fase bu ñëpp buñ doon wàññi ñëpp wala ñuy fase ñëpp wala ñuy bàyyi ñëpp itam yow fa ngay des kenn du la tudd kenn du la laal. ma ngor fayal ma mer fajal ma 88 la 628 gàllaaj lu mu amut mënut gis nga boo amee tàggum picc petax lay doon tàggum petax lay doon day am benn saafara da nga koy bind teg ko ci sa bopp mën nga koo defar sa bopp nag incha allah mën nga koo defar sa bopp su ku ko bind def ko saafara rek mën na la koy jox nga defal ko sa bopp foo nekk da nga fa màggat néegu sëy boo nekk da nga fa màggat incha allah. ku jëm fi man di man la jël mu boole ko lu koy la jël. acca 88 628 19 05 laata ñuy yëkkati sunu jotaay rek ñu daal di jël sunu auditeur ñu ngi ci mujjantalu jotaay bi képp koo xam ne rek bëgg na ñu leeral ko mën na jaar foofu su ko defee ñu leeral ko ay mbiram 88 628 19 05 leer lu gu leer lay doon itam ndax ci ilmu nujoom lay doon wàllu tabia
natahama lañ ko tënkee safara suuf ngelaw ndox nit ki lu mu ci doon des na ko leeral ñeent yooyu rek ñoo am ci tabiaat yooyu nit ki saay wootee tudd Moodu wala mu tudd Moxtaar wala mu tudd Ibrahim wala Ismaayil am na benn bu mu doon ci tabia yi am na biddiw bu mu ca moom danañ ko leeral bisam leeral ko ay saraxam leeral ko itam léppam ay dem ak ñëwam ay tawatam 88 628 19 05 lu wér la itam luñ bind la loo xam ne am njàng la macha allah mu yër la maanaam nekkul loo xam ne da nga koy tëralal nit nag mu di ko jàng waaye xam-xam la leer la te ni ko alxuraan waxe woon rek alxuraan ni mu ko waxe woon 88 628 19 05. mu nekk sunu diggante ne depes ki ma gisee la ma. asalaamualeykum. bismillah tubaarkàlla ñu taxelu ko tuuti rek 88 628 19 05 88 628 19 05 asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. aleykum salaam. waaw kilifa gi ñu ngi ziar bu baax. Abdou Diop. Abdou Diop. waaw booba Nder la waaw. Abdou Ndox. Nituk Ndox. waaw. ñu jëlee suuf. waaw. gisee mu taal ci lampi xol jum bu ma wan yoon wu ñu xal ki ma gisee la ma taxam jeqeel ma xel ràññeel ma xol xol du ne xel xel du ne xol xola di xol xela di xel ki ma gisee la ma taam ru jël ma ji di ma bayal xiin lu mu xiin ci nii di xel taw lu mu taw ci tooli xol ki ma gisee la ma taxam mu ñor di xam-xam yu rafet xam-xam yu àndaale ki fit xam-xam yu dul yooyu rek ki fit ki ma gisee la ma taam sédd na ma xam lu rafet ba du ma yër lu rafet te du ma gis lu rafet ki ma gisee la ma taxam may na ma déggoog moomi wax ci ay waxi nam yu ma wax samay waxi nay na mu wax ki ma gisee la ma taam may na ma déggoog moomi wax ci ay waxi nam yu ma wax samay waxi nay na mu wax ki ma gisee la ma taam wan na ma boppam na mu day yàlla ko xam moom la ko may te wóolu naa ni moo ma doy ki ma gisee. tubaarkàlla léegi boo nekkee xale bu góor wala xale bu jigéen te bëgg am fan wu gudd da ngay dem ba ci garabu yiir da ngay bind suratu noo ngay bind gis nga yónnente yàlla noo alxuraan daf ñuy wax ne dund na junni at yu manqué soo bindee saaram boobu nga dem ci garabu yiir bu dee xale bu góor nga wala xale bu jigéen te bëgg am fan wu gudd lool ni làmmiñam ki ma gisee la matam li le du fu këre ci man dafay ngërëm lu war ci man te may gërëm ki gën ci man ki ma gisee la mata xam. daa am kuy yëglu ñu jël ko 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 bu fekkee da nga bëgg foo tukki ñibbisi foo dem ñëw jigéen wala góor tukki laa wax tukki waxuma sëy waxuma leneen waaye foo tukki rek da nga ñibbisiwaat ba ci sa kër gi nga jóge woon kooku pepp ngay wut ñetti àndaari pepp ngay wut daal di wut ñetti àndaari xorom daal di wut ñetti àndaari ceeb àndaar yooyu ngay natt mbokk mi boo noppee da ngay ñëw ba ci sa digg ëtt xaaju guddi nga gas benn pax li nga xam ne soo ko defee foo tukki incha allahu tabaraka wa taala da nga dellu siwaat fa nga tàggoo woon ca kër ga dem tukki da nga fa dellu siwaat. ndéem jiitu na lii. am na ku nekk ci ligne bi nañ ko jël 88 628 19 05 88 628 19 05 émission bi samedi lay am ak dimanche àllarba ci guddi 21h àllarba bu 21h tegalee as lëf rek booba 0h foofu dana fi amaat alxames itam bu 7h30 jotee wala 7h40 jàpp 9h30 dana amaat foofu ci alxames yi samedi dana am 7h40 jàpp 9h30 dimanche dana am 7h40 jàpp 9h30 incha allahu noonu la émission yi di demee fii ci rajo Baol Média FM seen mbokk Baye Diagne Asrar di leen ko amalal. booba la door ni nan waaj te dal nu fa yéen yenam sunu yoneen moo njëkke waaw naka ne waaw mu dal ni waaw soppa ki bañ ku ne ni waaw tey dégluwaati ndigalam
ruuy jungaama ndax ragal kon mu mel ni léegi tey ñu yëkkati jotaay bi rek ku bëgg a tàbbi foofu mën nga jaare foofu yaakaar naa bu fukki waxtu jotee rek ñu yëkkati jotaay bi incha allah li ko mooyee bëriwut tuuti si ay minutes rek moo ko mooyee su ko defee ñu daal di mën a tàggatoo foofu waaye laata loolu rek soxna bi dañ koy seetal ndax toujours loolu la wax nee nañu baaxee ko ay mbiram booy xool moom dafay yor tabiab turabiyu la taxawee ñu jël auditeur boobu soxna si dana ñëw ci seetal la incha allah dana ñëw ci leeralal la asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam Modou Diop. Modou Diop. waaw. waa kay Modou boo fekkee mën ngaa génne ñetti dabi laax. waaw. bisab dimanche ñetti dabi laax bisab dimanche. Modou tubaarkalla Modou am nañ jafe-jafe pour mën a wax continuer dafay faral di dagg Modou maa ngi lay wax ne la su fekkee mën nga am ñetti dabi laax nga saraxe ko dana baax bisab dimanche nga koy saraxe itam na waaw soxna si dafay laaj biddiwam suxurata la taxawee maa ngi ko doon leeral léegi Modou mën ngaa dellusiwaat say tiis da nga jaxasoo kilifa boo xam ne mbégte nag ak naqar xam naa ne mbégte muy dëgmal naqar bu lay won gannaaw lay jàngale sëñ Modou Diop ci say mbir waaye ñetti dabi laax yi soo ko mënee na nga ko def wala ceeb sa biddiw feeñ na li yàqu woon dana baax waaye da ngay fàggu alal di ko def fu amul njëriñ sëñ Modou ñu taaxi lu tuuti rek ba xam da nga dellu siwaat ñu jël soxna si biddiw suurata nga yor am naa foo mën a nekk rek jigéen ay doon sa gàllankoor jigéen daal bu génnee ay loxoom ci yow sëy bu neex da nga ko am waaye dëkkuwaay bu neex itam da nga ko am ndax am nga yéene gént yu rafet mën ngaa def rafetal ci ñëpp rek sa lu rafet li ngay def amoo ci xej ak seen waaye amoo cër ci wax jigu la moo tax man la del mooy di jigéen am nga cër ci sa waajur wu góor itam lool ci sa ndaw waaye dañ la ko soxare ba sori nga léegi lépp loo gën a sori sa feebar nag bopp bi ak xol bi ak sofaas yi maanaam su xeeti cité yu mel noonu moo nekk sa tawat soxna si ñu jël beneen auditeur sëñ Modou 88 628 19 05 88 628 81 08. jaante naag moom ba ma tel bitee ki biir ku ma ci tal ca soxna si ku la noonoo rek yàlla dana ko won dara waaw kay wala yu aanida ahadun ila basara allahu min rijaali wa nisa góor ak jigéen comme ci mënoon doon rek soo ko bañee wala nga noonoo ko soxna si awa yun moo gën ci yow naar yu dee ko moytu nit ku nekk ngelaw moo gën ci yow nit ku nekk safara dee ko moytu ndoon seen ànd yàgg na aajo booy faj itam gis nga ko ajjuma nga koy faj incha allah ajjuma moo gën rafet ci yow sarax bi dee ko génne ajjuma boo ko defee rek sa jafe-jafe dana deñ ba set wecc ba jeex tàkk xam turi taalibeem bu doy xam seeni baay ak seeni ndey xam seeni kër xam nañu doy Modou sarax boobu da ngay def ñetti dabi laax wala ñetti dabi ceeb moom ngay def incha allah yàlla subhaanahu wa taala dana mën a faj say aajo dana la mën a jàppale ci lu bare bari chiffre 5 la taxawee nag Modou dafay am jafe-jafe ak mbégte chiffre say tiis di la wan gannaaw fàggu alal ba noppi defoo ko fenn toll ci wàllu alal joo xam ne dana yéem ñëpp Modou ñàkkut wërsëg waaye téye la mënut loxo bi daa bën tey xel mi da ko wër pour mu jàpp ci lenn toujours day sikk sàkk ci wàllu liggéeyam day jàpp lii su ko defee nag boo saxee ci benn place rek mbooloo dana la ci fekk donte liggéeyal nit yombul pour nit na bëri am yëfi boppam waaye nag koo mën a àndal it del fàgguwaale sa yëfi bopp soo amee sa yëfi bopp rek da nga am ay employé yoo xam ne yaa leen di wax jóg leen wala toog leen wala xëy leen wala nangam incha allah mu ne di sa baala ka topp te xam gannaawam xam kanam buur yàlla xam loo ko la woon ak la xeanta di la woon ak la acca mbokk yi defe naa ne heure bi daanaka jeex na li ñu ci dese tuuti ay minutes rek ñu àgg 10 heures daal di yëkkati jataay bi incha allah fi mu ne minutes yu tuuti rek moo ci des ñu daal di mën a yëkkati jataay bi waaye laata loolu rek mën nañoo jël benn auditeur wala ñaar su fekkee xaj na fi su fi xaj itam ñu joxe sun numéro téléphone rek daal di tàggoo 88 628 19 05 88 628 19 05 bépp soxna boo xam ne asalaamaaleykum. waaw ñu ngi ziar Baye Ndiaye. waaw ñu ngi ziar bu baax. maam Cheikh la maa ngi doon woote sànq rek. maam Cheikh. Ibrahima Mbaye Cissé waaw. waaw kay Ibrahima. léegi numéro bi laa soxla woon rek. waaw incha allah jëlal. waaw waaw. 77. waaw. 183. 68 38 68 38.
kon Ibrahima danaa ko jox léegi incha allah Ibrahima bàyyil xel rajo bi rek danaa la ko jox léegi bu soobee sunu borom bala ma tàggatoo rek danaa joxe numéro bi danaa ko baamtu ay yoon ku ko bëgg a jël rek da nga ko mën a jël danaa jox orange bi danaa joxe tigo bi bala may tàggatoo incha allah kon bàyyi ko xel bu baax Ibrahima bàyyil xel bu baax bala ñoo tàggatoo danañ ko joxe te léegi ñu tàggatoo 10 heures rek ñu tàggatoo incha allah. kudib alhaali maa la woolo boo léegi cheikh ku ma ci woonami labbayka mbaanaam di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis tàndul la moom ku ko gis gënu acca tabarkàlla mën nañ fee jëlaat auditeur ñu ngi ci moyen tuuti rek kon ñu jël benn ñaar ñett 88 628 19 05 88 628 19 05 ñun mën naa leeralal say mbir wala say jafe-jafe bu fekkee am nga ko ci kanam tuuti rek numéro portable bi danaa ko joxe ku ko bëgg a jël nga jël ko ci liñ doon waxtaane mbokk moomu ñu jël ko asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi ziar bu baax. ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. alhamdulilah. baarikallah. Abdoulaye la. Abdoulaye. waaw kay sëñ Abdoulaye da nga doon leerlu. waaw waaw. waa kay Abdoulaye ñu xool naka la taxawee waa kay chiffre 5 la daal di taxawee Abdoulaye mu ne mbégte taxaw na ci yow naqar boo xam ne daf lay wan gannaaw mu ne xalaat nag benn feebar ak jëflanteeg mbooloo néggandiku la am dana baax dafa bari lu lay tardeel day nekk ci àndandoo yi mu ne ñàkkut benn liggéey bu ñu lay def waaye du yegg si yàlla musal la Abdoulaye na nga muñ xat-xati alal ci sa wàllu dund mu ne changement am na itam nag su fekkee mën na am dana baax su fekkee amagul ci wàllu place wala ci wàllu dëkkuwaay xew-xew boo war a àgg mbégte la incha allah da nga jëlem say noonu nag boromi xalima lañ nga gën koo bàyyi xel bu baax mu ne nag gudd fan gu ànd ak wërsëg waaye gis nga ne sa biddiw nag Abdoulaye mooy mariix sa bis nag moo dëppoo ak talaata diggante 7 heures ci suba 8 heures 14 heures 15 heures 21 heures 22 heures ñetti heures yooyu ci la sa biddiw di fenk ci talaata ji nit ki saabu biddiwam feqee rek lum ca laal dana barkeel lum ca def itam dana barkeel moo tax mën ngaa génn ay sarax ci bisub talaata bi boo dee génn ay sarax nag da nga koy def soow rek ñetti mbuus soow baax na wala sax nga def ko benn dab suukaral ko ay xele jox leen ko ci sa kër wala sa buntu place booy liggéeyee loolu boo ko defee say xat-xat ak say jafe-jafe dana wàññi ko bu baax a baax gis nañ ay wéradi yoo xam ne dafay faral di la gàllankoor ci bopp bi diis ak dënn buy faral di metti wala yaram boo xam ne dafay faral di diis lu baree bari rawatina ci guddi yi nag yooyu itam dana lay andil gàllankoor sëñ Ablaye su fekkee soo mënee am rek cuuraay bu weex bu ñuy wax jaawi kooku baax na ci yow bis boo ko am baax na bis saa boo ko dee suuroo wala nga denc ko sa yére it baax na ñoo yem ci yow gént yi nag bari na sëñ Ablaye gént yi itam nag saa yu bëggee mu nekk gént yu baax gént yu lay jëriñ na nga tëddee sa wetu ndejoor wala nga tëdd jublu penku wala sawu ndax sa biddiw toujours guddi yi daf lay bari lu muy émancé ci wàllu rawxaan yooyu nag nga di ko gis lu bare bari sëñ Ablaye kon génneel sarax yi rek lépp yéwén jërëjëf acca tubaarkàlla cet gu leer gu amul sikk sàkka kon xam naa mbokk yi day mel ni rek heure bi mi ngi gën di xocc rek boo tuut danañ leen jox rendez-vous suba la ñuy dellusiwaat xam naa ne ku bàyyi xel bu baax a baax bu suba bu 7h40 wala 7h30 jotee booba 9h wala 10h ñu àndaat ak yéen rek incha allah comme ni ñu àndee ak yéen tey ñi ngi sant ñëpp nag kon xam naa ne gannaaw lii rek dañuy ñëw tàggatoo xut bu samaana ngi bu mat jóg leen naa di yey mat ku jéem a gantu nañu mot di wey te xamtil fu mu jëm adiya Bamba ko jaga ku def li maam di ko jaga ku ko deful fu ko doga bay acca numéro Baye Diagne Asrar Baye Diagne Faye Asrar ku soxla am numéro am da ngay def 77 183 68 38 boo defee numéro boobu rek am na whatsapp bi mën ngeen cee déggante mën ngeen a déggante ci woote ak wuyu 77 183 68 38 77 183 68 38 instant bii nag boo ci wootee mën naa bañ a dem ndax émission bi moo tax daanaka appareil yi booy def émission du dox mais nag mooy sun numéro 77 183 68 38 tigo bi it mën nga ko jël bu la soobee mooy 76 855 72 46 76
855 72 46 mooy tigo bi moom soo ci wootee moom it da nga jot 76 855 72 46 76 855 72 46 orange bi 77 183 68 38 kon ba suba ak jàmm incha allah gannaaw buñ santee nag directeur rajo bi sëñ Modou Diop Thiat di ko ñaanal bu baax yàgg fi te wér te liggéey bi lépp sunu borom yéwénal ko ak sëñ Fallou Fall moom it di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal soxna Awa waa kër gi yëpp bàyyiwuñu kenn kon foofu la ñuy taxawlu ba suba ak jàmm incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi soobu raw ngeen seeni maas ñi bañ na ñooñee seeni maas gaal gaa ngi jugleen ñaari paas ku yéex ba tardé di ko xam gaal gaa ngi jugleen ñaari paas ku yéex ba tardé di ko xam leen na ngeen di ñaane nag gëm ak yaroo torox lu ñàkk bakkan te muñ sax fa bañ ak balang jamoom ndigal bajam wóolu dëggal ak rafetal njortu te seet pas-pasi xol loo xacc loola dal di dal muy fii ba fee na ngeen ko xam moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas moo gën di fecce ak a fas moo gën di wekke ak a jam danaa wéral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy te li ma fas doy na du fii moom ca kanam fii du barab foofu di kër fas ji ci moom dara du mbir keram gi naaj la kaddu kër lemam di ngañ ma xorom meddam wi tan yi di ko biiw bawkat yi siiñ ko di ko yeew di dox di xiiroo ba mu siiw tere bu dee taa dal di dem këru kudul am kër la fee adduna këru kudul am kër la fee moo tax ma dëddu jublu fee li tax nu jublu fii ma fee foofa la soxla woo ñoñam te tey ma jàngal leen nañuy fasek njullit xëy bàyyi mooy te xam ne jàkkam wadu mooy boroom ci kaangam baatan te seede yaari baati seede yi te fa sellal te seede loo ko buur ba doy ba seede ci lu leer ak lu lëndëm te dëddu àdduna te wut sëriñ bu mat sëriñ taat